waa Ndindy Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindy Média. bismillahi warakaanu Bamba njame ngi diitu jow pakeem ca bël ba bismillahi warakaanu Bamba njame ngi deeti jow pakeem ca bël ba ku lab ci géej moole di xeeñ sa mboor ma ku dee ci jéeri gaay sange njoor ma ku lab ci géej moole di xeeñ sa mboor ma ku dee ci jéeri gaay sange njoor ma Bamba di géej murid ya ñoo di jën yaa lu dee ci géej loola du muurum tan yaa Bamba di géej murid ya ñoo di jën yaa lu dee ci géej loola du muurum tan yaa murid du gis mu nakiir ak nakiira ji waxa biir xam ko doy na nguura murid du gis mu nakiir ak nakiira ji waxa biir xam ko doy na nguura njamee di mool bi xuus ci géeji Bamba di wane yoon wa gaay jalle pomba njamee di mool bi xuus ci géeji Bamba di wane yoon wa gaay jalle pomba ndax ku mënul ndox te taxaw fa tamba lépp ak ñëw jalle la fab sayen ba xam leen ne gaaya seeni ruu du faatoo seeni yaram du rapp ñoo ko yaatoo xam leen ne gaaya seeni ruu du faatoo seeni yaram du rapp ñoo ko yaatu soo ko gëmul jàngal wala taquloo ba dem ca ahyaa ndekon nga wuloo te gaayu baax ya xam le leen te way leen dana waral seeni saaboroy leen budul koona ñi bind ngiri raaf na budul koona ñi tay xam-xam daay na budul koona ñi yeete gaayi yandoor dootuñu yeewu abadan ba xëy buur budul koona ñi yeete gaayi yandoor dootuñu yeewu abadan ba xëy buur waxal bu kaawululu teg ala saadaati la Bamba wax ca way wa bul sakkaati waxal bu kaawululu teg ala saadaati la Bamba wax ca way wa bul sakkaati xeraw lu leen te ñëw nu xawtoo ngaaka bàjjo ba daanu na ci digg géej ga xeraw lu leen te ñëw nu xawtoo ngaaka bàjjo ba daanu na ci digg géej ga wallahi sëriñ Masamba keroog bam ne jirim fa Kawlax géej gaa nga ànd ak dex ga léppi falax wallahi keroog bam ne jirim fa Kawlax géej gaa nga ànd ak dex ga léppi falax mamar siyaati say xanaa Masamba tabba fi daa roy roy lu say xi Bamba yaa malakul mawti la siitu miito bi izni man yuhyi wala yamuutu yow baaya boo Xaadim Rasuul teewoon nga deex fi jaat mi ñu bañ koo suuli yow baaya boo Xaadim Rasuul teewoon nga deex fi jaat mu bañ koo suuli waaye la yóbbu Xaadim Rasuuli du bàyyi kenn ay na abul batooni wa kullu nafsin makka taaki Mbàkke saayiqatul mawti bi xayri sakiik bakkan du yees ab dik du yees ab dik wàllu yaag buri yaag ña dee fi wax dëgg ku àgg ci gaar daldi sànni paasam ñu daldi koy teeru mu fat bagaasam bu dee julit ñu teeru jox jinaana bu dee leneen ñu teeru jox niiraana bu dee julit ñu teeru jox jinaana bu dee leneen ñu teeru jox niiraana ci yow malaakam dee mi nang nu fàtte
ndax nu liggéeyal Bamba dee day bette ci yow malaakam dee mi nag nu fàtte ndax nu liggéeyal Bamba dee day bette yaa ne ko rocciru ci Seex Masamba yow malakul mawti muy ji Bamba ko fi laylatil xamiisi weeru rajab la wuy ji liru moosi malaayka gi neeg rijaalul xay bi ñépp du teeru ruuga doonanaay bi malaayka gi neeg rijaalul xay bi ñépp du teeru ruuga doonanaay bi war na pakeem teral ko fil jinaani guddik juróom ñenant lay fanaani amaw nay sasin calaa ko taarix la bàcc Mbàkke caat rañaane Kawlax néeg ban ko tabbaloon atum na tomba la ruuga wuy ji yàlla may boroom ba néeg ban ko tabbaloon atum na tomba la ruuga wuy ji yàlla may boroom ba wa man yaajir fi sabilillahi mbóot maa ko yóbbu foofa doona laay ca moomaat la ko waxoon rakkam ja Seex Ibrahima loo donom ja ca mooma at la ko waxoon rakkam ja Seexu Ibrahima loo donam ja na toon na néeg ba jox na toom ba Cerno ca mooma at booba la geddoon xarnu nan jaay Sëriñ Masamba Anta Jeebo ma geddoon adduna ci waxtu jéebo nan jaay Sëriñ Masamba Anta Jeebo ma geddoon adduna ci waxtu jéebo demoon na bayru tool ya bay faraasu ñuy xolli aw joom mu far miraasu demoon na bayru tool ya bay faraasu ñuy xolli aw joom mu far miraasu jawrin yaa ak toolam ya doona larba gédd na yépp far na fekk Bamba xam naa keroog ba muy nuyoog Seyxi Bamba rilwaan ti jël na ko mujj séeneen ba xam naa keroog ba mu nuyoog Seyxi Bamba rilwaan ti jël na ko mujj séeneen ba xam naa keroog ba mu rañaane Kawlax murid ya yépp seeni ru xaw naa lax xam naa keroog seex ya ne woon barsak seen ru yépp dajaloo ne suq xam naa keroog seex ya ne woon barsak seen ru yépp dajaloo ne suq xam naa keroog jigéeni uurul ayni mbég nañu mbég moo xam ne doonin may ni xam naa keroog jigéeni uurul ayni mbég nañu mbég moo xam ne doonan may ni keroog rijaal ya woon fa xabru Tuuba am nañu gan gu tedd ciy bis booba keroog rijaal ya woon fa xabru Tuuba am nañu gan gu tedd ciy bis booba keroog la bàcc jot ca madul ijiri jamu bindoon génne ca kaddul ijiri wéetal ni islaami Sëriñ Tuubaa ji kenn lu rëy rëy buur na ci mbaaram waa ji rongoñi lislaam yol na tey fa Tuubaa jumaa ji yi kenn ci baatin booba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحاب القرى الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا وقدوتنا إلى ربنا الشيخ أحمد القديم نفعنا الله بركة آمين. إخوتي الكرام في الله نحييكم تحية الإسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu bu baax waaye di jiital ci suñu nuyu ak suñu siyaara saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal yàlla yàlla guddal aw fanam te wéral ko ba naan yi mu naan ñu ànd ko ak moom waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Fallou Mbacké xalifa Serigne Modou Fati Khari yi di ko ñaanal yàlla yàlla guddal aw fanam te wéral ko waaye di ñaanal suñu Serigne Modou Mamoun Mbacké xalifa Serigne Cheikh Massamba Mbacké ibnu Serigne Modou Fati Khari ibnu Serigne Massamba Mbacké di ko ñaanal bu baax
naal yii nga xam ne dafa fekk waajuram wi naal ko yàlla na ko eggali ci sagoom te ñu ànd ko ak moom bam naali boppam te ñu ànd ko ak moom te daj ci ngërëmal sëriñ bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokk sëriñ Cheikh Massamba Mbacké waaye di ñaanal sëriñ Cheikh Massamba fee mu nekk ca barsaka Muhammadiya yàlla na suñu borom dotti ko xéewal yu bare bari ak yërmande ak mboolem ñam fekk ak ña ko fekk di leen siyaar bu baax a baax ci barab bu màgg bi waaye ci bés bu màgg bi waaye ci màggu ki nga xam ne moo tax ñu daje fi mbokk yi muy bés boo xam ne bés bu yéeme la bés bu yéeme la nañ ci bàyyi xel bu baax te dégloo bu baax a baax li nga xam ne moo tax ñu daj ci bés bi ak liñ war a mën a jëlee ci bés bi loolu mooy li ci war a waxtaane waaye lépp ñu di ko waxtaane ngir xamle wala fàttali kan mooy Serigne Cheikh waaye loolu dañuy tàmbale ci Serigne Khadim mii nga xam ne moo taxawal bés bi bés bi jubee daf na ma dama bëgg ñu taxawal bés bi waaye nañ ko doon defee rek lay doon ne dañoo bëgg a waxtaane bés bi la ma ca gën a yitteel nag mooy ñetti tomb la ñetti tomb yi mënee su ko waxtaane waaye xanaa benn bu nañu barkelu ci rek ndax temps bi mu ne bu njëkk bi mooy fi zikri ci fàttaliku kan lay fàttaliku moom Serigne Khadim Mbacké mooy way juram wa tedd wa te Serigne Ousmane wax ko léegi na mooy fardu zaman yi mooy jëmm ji nga xam ne wéet na ci jamonoom ku mel ni moom te loolu suñ ko waxee ñëpp war cee gëm bu baax ndax am na lu ñu nettali fii waaye am na leen lu gën a faw ko loole robama danañ ci dellu si incha allah Serigne Khadim na kon nañu fàttaliku Serigne Cheikh su ko defee fàttali googu ñu koy fàttali dana tax ndaw ñi mën cee royaat bu baax a baax ci ay jikko yi nga xam ne moom la jikko woon waaye mag ci mën cee fàttaliku bu baax a baax te ñoom ñi nga xam dañoo fekkee woon li ëpp ci ak dundam mu ne bi ci des mooy az-zukru sant yàlla waaye sant yàlla sant ay waajuram waaye beneen bi da mooy ad-du'a u ñaan kon bés bi nañu jàpp ne lamboo na ñetti mbir yoo xam ne benn bu nekk soo ci doon waxtaan tey ba suba du jeex ba ci jiitu mooy az-zukru fàttaliku Serigne Cheikh waaye beneen bi mooy az-zukru sant yàlla lu ko tànnal ay wayjur waaye tànnal ko kilifa goo xam ne fuñ ko tuddee ñu eskay ndax ku santul nit du sant yàlla Serigne Khadim ne kon damay tàmbalee sama cant ci suñu borom subhanahu wa taala waaye ma sant sama waajur wii di Serigne Cheikh Massamba Mbacké nga xam ne moo ma defal li nga xam ne kenn deful ma ko borom bi subhanahu wa taala léeg-léeg nga dugg ci alquranul karim yàlla tudd boppam wax boppam waaye nga gis mu dendale fa loo xam ne loola dañ ko war a màggal te suñu delloo ci alquranul karim danañ fekk borom bi subhanahu wa taala li muy fiir ci ku ko bokkaale bi mu tuddee boppam ba pare daf na wali waalidayhi borom bi wax ci alquranul karim baada a'uuzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waqfid lahuma janaha dhulli min rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira borom bi ne nag ma jaamu te bañ maa bokkaaleeg lenn wala kenn man dong mu mel ni dañ na ko ndax am na keneen ku ñu war a bokkaale wala keneen ku ñu war a jaamu mu ne déedéet jaamu man kese lañ koy def waaye nag wa bil walidayni ihsana yàlla dogal na ci boppam ne nañ ko jaamu waaye sa ñaari waajur na nga rafetal seen diggante bu baax te loole mooy doxin wii nga xam ne
moom la sëriñ Xaadim tànn ngir doxee ko ci bés bi ci at mu nekk. sant na boromam waaye sant na rafetal gi nga xam ne moom la ay waajuram def ci moom. borom bi ne ndax waajur de dafa diis danañu dem ñoom ñaar ak yow ba kenn ci ñoom néew doole wala mu tawat wala mënatul boppam dara kem ni nga xam ne moom nga tàmbale woon yow doom ji. borom bi ne su boobaa nag al ihsaan moo dox sa diggante ñoom na nga rafetal. bokk na ci ihsaan mooy lépp loo xam ne soxla nañu ko nga taxawee leen waaye lu mu métti métti ñu di la teg ay service alxuraan nee na bul gëdd kenn bul jànni kenn bul toroxal kenn na nga wàcc say bopp ci say diggante ñaari waajur te na nga leen di ñaanal bu baax. yàlla moo wax Seyduna Muhammad ne ko su nit di ñaanal waajuram day wax rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira yàlla jéggalal yàlla yërëmal sama ñaari waajur kem ni nga xam ne noonu lañ ma yërëme woon bi may ndaw. suñ borom nee na maa leen gën a xam bu baax. kon loola bokk na ci li nga xam ne moom lañ doon ubbee waxtaan wi. bokk na ci sant muy faratu joo xam ne jëmm ju nekk ci ñun war na ci moom mu taxawal bés bu demee nii ngir fàttali ngir sant ay waajuram. ndax suñu borom day moo wax ne ca bi nga xamee ne Luqmaan alxakim ma ngay dénk doomam ja naan ko wa wazzayna al insaan bi walidayhi amaratu ummu waanan ala waanin wa fisaalu fi amayn an askur lii wa li walidayka ilaya almasir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya suma ilayya marji'ukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun. mu ne ko yow doom ji bàyyil xel ne suñu borom dafa yëkkati ñaari waajur dénk la ne na nga rafetal seen diggante ak ñoom ndax bàyyil xel coono bi nga xam ne moom la yaay jànkonte ak yow ba nga am doole ba mënal sa bopp. bàyyil xel coono bi bàyyi jànkonte ak yow ca faj maag la ca aju ba nga mënal sa bopp. kon na nga leen sant bu baax te taxawu leen ndax suñ la gërëmee man yàlla ma gërëm la waaye su la say waajur gërëmut du ma la gërëm waaye na nga leen di ñaanal bu baax ànd ak ñoom ci lu baax waaye nag loo ànd ak ñoom ci rafetal saa suñ la jëmee ci lu dul yàlla na nga taxaw ndax ëllëg ci man ngeen dellu si waat. kon loolee lu jara bàyyi xel la bu baax te mooy li Serigne Khadim taxawee tey jii ngir waxtaane bés bi. mu mel ni Serigne Cheikh miñ bëgg a dugg ci waxtaane ko. alquranul karim dafa wax ne min al muminina rijalun saddaqu ma aadu alayhi llahu fa minhum man qada naabahu wa minhum man yantashiru wa ma baddalu tabdila. suñu borom dafa wax ne am na ci biir way gëm yàlla yi jullit yi nga xam ne dañoo gëm yàlla am na ci seen biir benn kuréel boo xam ne mboolem la ñu dëxalante woon ak yàlla def nañ ko mboolem la ñu dëxalante woon ak rasulullah yi def nañ ko te Serigne Cheikh bokk ca mbooloo moomee. mboolem li nga xam ne moo taxoon yàlla bind ko indi ko fii ci jamono mbur mu jaamu ko Serigne Cheikh def na ci kemtalaay kàttanam ba def ci loo xam ne sax mënu ko. jaamukatu yàlla la woon booy takkook suñu borom ci jamono ji nekk ba li nga xam ne moom la ko suñu borom bindee woon remplir na dossier boobu ba mu mat sëkk moom borom Daaru Karim. waaye yemul ca loole mboolem li nga xam ne rasulullah yi daf koo indi woon di ko dundal muy sunna Serigne Cheikh tegoon na ci tànkam ba di ko jëfee ba bis bi mu wujji boromam. waaye digganteem ak l'islam muy jëmm joo xam ne ku rafetoon l'islam la ku rafetoon aw doxalin la
digganteem ak islam waaye digganteem ak niti islam yi Serigne Cheikh l'islam mosu koo jam charia jamu ko ak bokk jamu ko waaye rafetaloon na digganteem ak l'islam waaye rafetaloon na digganteem ak niti islam yi ba bés bi mu wuy ji boromam dëkkaale ak borom bi subhanahu wa taala waaye Serigne Cheikh rafetal na digganteem ak maam Maharam Mbacke ñu bokk ak maam Maharam Mbacke tàmbalee ca maam Maharam bokki fi mujje Serigne Cheikh dox na ci diggante ak mbokkam yooyu doxalin woo xam ne fa tabarakallahu kenn mosu cee dégg cam te loola kilifa goo dem loola mën na koo seere Serigne Ousmane wax na ko léegi te jamono Serigne Abdoul Ahad Mbacke na mu takkoon ak Serigne Cheikh ngir jikko ji nga xam ne moom la Serigne Cheikh lamboo ak li nga xam ne moom la suñu borom def ci moom muy cërëb Serigne Touba Serigne Abdoul Ahad Mbacke xëcc ko taf ko ci wetam di ko defloo di ko te musu koo bàyyiloo waaye gis nga noonee la doxe woon digganteem ak Serigne Souhaïbou Mbacke ibnu Serigne Ahmadou Khadim ba wax nañ ne Serigne Souhaïbou daana woo Serigne Cheikh ba mu ñëw mu fàttaloo ko diggaloo ko xalwatu di ko ñaanloo ay jamono yu bare bari kon rafetaloon na digganteem ak ñoom waaye soo ñëwee ci Serigne Abdoul Khadir Mbacke ku bàyyi woon Serigne Cheikh xel la ndax njàmbaar gi ci moom ak baatin bi ak saahir si rafet si waaye doomi Serigne Touba yépp dañ ko bàyyi woon xel ba ci sëñ waaye nga dellu siwaat ci Serigne Saliou Mbacke mii nga xam ne moo mujje ci njabootu Serigne Touba ni mu bàyyi woon xel Serigne Cheikh Massamba Mbacke te loola ñun ñi xam nañ ci lu bare bari ku weddi loolu na nga laaj xel koom Serigne Cheikh saa suñ digal ma see jóg ba mu tukk xel koom góor ñëpp xam nañ ne ci gannaaw Serigne Cheikh la ñuy féete waaye kenn du féete ci kanamam kon mu doxee ci digganteem ak njabootu Serigne Touba ci zahir ak ci baatin baraana ko ci kilifa yi daana bàyyi ba ker sedd wala ba guddi gi lëndëm ba guddi gi màggat mu jóg ndànk moom kese jaar ca buntu ginnaaw ba dugg ci biir fekk Serigne Cheikh Massamba Mbacke ibnu Serigne Modou Fati Xari mu jàmbat ko digganteem ak boromam mu lijjanti ko mu jàmbat ko digganteem ak àddina mu lijjanti ko Serigne Cheikh rafetal na digganteem ak ñi mu bokk ak Serigne Modou Fati Xari rafetal na digganteem ak ñi mu bokk ak Serigne Modou Fati Xari radiyallahu anhuma Serigne Cheikh bi waajuram di wàcc ab liggéey ay atam tolluwut fii nga xam ne fi la Modou Mamoun xalifaam tollu tey ndax booba wax nañ ne ñeent fukki atam matagul waaye waajuram bàyyi woon fi ak njaboot ay góor ak jigéen ak ay soxna ak ay magi taalibe ak taalibe yi toll ci ñi bijjanti leen ak njaboot gu sew goo xam ne ni ki tey de su ma fi jógee woon sax sama kër dana taxaw ndax gan gii fi ñëw tey dana taxawal kër gi kon ndeke Serigne Cheikh waaye juróom wa Serigne Modou Fati Xari amoon na ci moom yaakaar ju toll ni su fi jógee su ko wanee ginnaaw dana taxawu njaboot gi mu taxawu njaboot gi ci jamono bu metti booba man bëriwut te li ko waroon waaye juróom yi dara du ko ci wàcc waaye mu teeñu teeñ bi rek doyloo suñu borom subhanahu wa taala te ñëpp am na ñaari rakam yu ma waxtaanal ñu ne ma Serigne Cheikh de ñun ñëpp ko war a sant ndax bari na ci njabootu Serigne Modou Fati Xari ñoo xam ne xamuñu Serigne Modou dunduñ ak moom ba xam ci moom dara lépp lu waajur di defal doom Serigne Cheikh Mbacke moo leen ko defal te taxawu ga te njàng ma ba kenn ku ne am sa wërsëg ci xam-xam Serigne Cheikh tàqali wutoog ak ñoom ci jëfam ak di leen sàmm kaaraangi lu mu sëkk ba kenn ku nekk mënal sa bopp waaye su dee na woon ci saahir rekk la dañuy wax ne saahir la
waaye sëriñ bi dafa boole woon baatin ak saahir si na mu loon den dimbale ci saahir si noona la leen taxawoo ci baatin bi ba kenn jooyul sëñ Modou Faty Khary kon sëriñ Cheikh matal na digganteem ak boromam waaye matal na digganteem ak lislaam ak nit lislaam waaye matal na digganteem ak mboolem njaboot gi rawatina njaboot sëriñ Modou Faty Khary yal na ñu ko yàlla fayal waaye sëriñ Cheikh matal na digganteem ak mboolem ñi ko yàlla boole ci ak wasila ndax ku am kóllëre la ku xam fi mu jëme ñi mu ànd ak la ku xam kóllëre la ñi nga xam ne yàllaa ko boole ak ñoom ñi ay kóllëre ci moom sëriñ Cheikh teg leen foo xam ne tegu fa ak njabootam ci war ma ci dimbale ci safoo ci yëgoo noonu moo doon aw doxinam nga xam ne sëriñ Cheikh dimbale na ku ne taalibe bu ma sa tiit wala nga ma sa jàq jarut sax ngay ji sëriñ Cheikh waaye fa nga nekk tuddal sëriñ Cheikh teef te wasul ci moom mu fekk la fa léegi moo gën a gaaw melax loolu moom daf naa ku dund ak moom dara xam nga ci dara muy jëmb joo xam ne dafa jeexal ak dundam ci yàlla ba am ngërëmu yàlla roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am ngërëmu yonent bi waaye roy Serigne Touba ba am ngërëmu Serigne Touba waaye nag ne dem na waajuram wa muy Serigne Modou Faty Khary tarbiyo ko ba Serigne Modou Faty Khary defal ko lim ko defal kon Serigne Cheikh su doyloo woon kese ne Serigne Modou mooy sama waajur kon defe naa ne dana am cëru boppam boo xam ne suñ borom moo ko cërale waaye du egsi fii mu egsi waaye dafa jël ak taalibe daal di koy jëndee lee nga xam ne wala ak njureel daal di laxasu Serigne Modou Faty Khary di ko tarbiwu ba Serigne Modou Faty Khary gërëm ko def ci moom li mu def ci moom waaye ci njàmbaar gi nga xam ne moom la jàmbaar ak faggu gi nga xam ne moom la Serigne Cheikh doon faggu dafa am ñoo xam ne saa suñu jógee lay seen yitte mooy àddina Serigne Cheikh daal di fase àddina talaaxan baatila fase àddina ne soxlawuma ci dara di dox doxinu góor yàlla ba agsi fi góor yàlla yi agsi yàlla jox ko cër boo xam ne dootul tàllal kenn loxoom di sàkku ci moom dara lu dul suñu borom subhaanahu wa taala Serigne Cheikh yàlla jox ko saayir jox ko baatin te loola ma ngi ko donne woon ca maamam Serigne Massamba Mbacké wax nañ ne Serigne Massamba fii ci Daaru Karim ci jàkkam ji la duggee xalwatu ñeent fukki bés la dugg xalwatu génn suñ borom yéegi ko ca góor yàlla ya Serigne Massamba ne àgg naa ci góor yàlla yi fa góor yàlla yi àgg naa fa te rëj ñëwuma ba suñ borom jox na ma li nga xam ne moom la jox ñëpp waaye ba ko yàlla joxee àddina jox ko alaaxira Serigne Massamba dafa jël àddina daal di koy sànni fële daal di soxla woo la nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala gën a bëgg ab jaamam di ko yittewoo te mooy borom bi subhaanahu wa taala doxin woowee la Serigne Cheikh jël di ca dox di ca dox di ca dox ba mujj nekk maamam waaye di ca dox ba nekk sa naf'an bila darar kenn ku ne xam na ne Serigne Cheikh njariñal kese lu àndul ak benn lor la woon waaye kon ñun ndaw ñi saa suñu jógee ngir mën a fàttaliku ay jikkoom moom Serigne Cheikh Massamba Mbacké dañuy wax ne borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran alam tara kayfa daraba law masalan kalimata tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha sabitun wa faruha fi samai tuuti ukula kula in bismi rabbiha wa yadribu lahu linnaasi al-amsal la'allakum ay la'allahum yatadakkarun borom bi dafa wax ne ñi nga xam ne dañu maa wéetal jël baatub laa ilaha illallah te mooy lislaam ñooñu day suma loon doon misaal day mel ni
garab goo xam ne bi mu saxee peer ba dafa jàpp ca suuf ak ren ya ba dëgër nga xam ne ngelaw mënu koo buur waaye kenn mënu koo daanal waaye banqaas dafa law ci asamaan ak suuf waaye ànd ak meññet moo xam ne meññet ma du rot mukk te meññet ma dafa neex Serigne Cheikh suñ koy misaal noonee lañ koy misaalee ba fii ñu toll tey fee mu tëdd ma ngi jëriñ nit ñi kem ni mu leen doon jëriñee ci zahir ak baatin kon ku mel noonu war nga koo bàyyi xel bu baax a baax waaye Serigne Cheikh Mbacké suñuy roy ci ay jikkoom dañuy fàttaliku ndénkaan li nga xam ne moom la Serigne Touba dénkoon lenn ci ay taalibam wala ab taalibam waaye daf na ko woon wa in turid an tajma al fadaila fa laasimi taqwa wa da razaila maa ngi lay dénku yow Mahmoud ndekam dangaa bëgg a dajale mboolem ngëneel yi nga xam ne moom la suñu borom yore maa ngi lay dénk na nga takkoo ragal yàlla te bàyyi lépp loo xam ne ay caacaay kon nga xam ne Serigne Cheikh ak dundam yépp dafa takkoo woon ak ragal yàlla waaye bokkoon na ci ndénkaan li mu ne ko na ngay wattandiku bu baax rëy ak kiñaan ak ngistal ak bañu xol na nga wattandiku baax nay waaye bul bañ kenn ak yeneen ayib yoo xam ne day gàkkal ab jullit niki naafiq Serigne Cheikh bi mu xamee yi daf ko woon ginnaaw kenn mësu ko caa seen waaye kenn mësu ko caa fekk Serigne Cheikh doon jëmm joo xam ne wanoon na àdduna ginnaaw waaye jël na ci li nga xam ne rek kem moom lay defaree alaxiram noonu la Serigne bi doon doxee Serigne bi wax Serigne Modou Mamoun ne ko nii day soo ko defee da nga àgg ci góor yàlla yi waaye da nga làq ngërëmal borom bi subhanahu wa taala waaye wakun saburan ala maasim na nga muñ lépp loo xam ne ak mooy yàlla la ak mooy yàlla na nga koy wattandiku te ngay fexe di topp yàlla bés bu nekk loolu day mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi digaloon na ko Modou Mamoun Mbegere waaye bokk na ci doxinu sëriñ Cheikh la sëriñ ba waxoon ne xayru xisaalil muminina sabrun jikkoy jullit ji nga xam ne moo gën ci jikko ji nga xam ne moom la ab jullit war a jikkoo nañu bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën mboolem li yàlla bind mboolem ku yàlla bind daf laa terale jëme rasulullah waaye moo tax ñu bind lépp suñ borom bind na rasulullah ngir jëmmim ji waaye keneen ku bind rasulullah tax mu bind ko yàlla tëggu ko ci askan ndax su doon askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askan yu mu feeñ ci arab yi moo gën ci askan yi alxurbu xayru unasin summa xayru mu quraysham wa fihim askan yëpp wala nit ñëpp arab yi ñoo ci gën ci seeni jamono waaye ña gënoon ci arab yi mooy banu quraysh te yonent bi ma nga bokk ci tànneef banu quraysh waaye bi ko yàlla di tagg teggeewu ko ay maam teggeewu ko dara daf na ko wa innaka la ala xuluqin azim kon ndekk jikko ju rafet moom la ñuy royee nit waaye ndekk jikko ju rafet moom lañ war a àndee ak nit waaye ndekk jikko ju rafet mooy li nga xam ne mooy jëriñ ab jullit Sëriñ Tuubaa wax ne xayru xisaalil muminin sabrun wa sidqun wa taslim zuma sukru jikko ji gën ci ab jullit mooy muñ Sëriñ Cheikh muñ kat la woon benn doomam mas nañuy waxtaan mu ne ma noo jàppee muñ ak Sëriñ Cheikh ma ne ko mosuma gis ku mën a muñee ni moom mu ne ma muñ ak suuf la yor suuf da nga jël sa mbalit sotti ci kawam te du jàmbat da nga jël póotit sotti ci kawam du jàmbat da nga jël sobe sotti ci kawam du jàmbat waaye soo géexee tuuti rek jot lu rafet mu ne ma Sëriñ Cheikh noonu la muñoon ci ak muñ noonu la meloon ci ak muñ te mbokk yi kenn ku ne xam nga ne inna laha ma sabirin yàlla nee na garaat yi nga xam ne danaa ko tekkal muñkat yi mooy muñkat yi nga xam ne dañuy muñ ci saa su mbir amee ci ñoom
kon Serigne Cheikh bokkoon na ci ñooñee waaye Serigne Cheikh nit ku dëggu la woon dafa dëggu woon waaye daf daa dëggal loola te mooy jikko ji nga xam ne moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp Abu Bakr Siddiq def ko xaritam kon ndekki dëggu bokk na ci jikkoy jullit waaye wa taslim Serigne Cheikh dafa jëloon léppam jébbal ko yàlla te desalu ci dara moo tax suñ borom fayee na ko lépp ba fa tabaarakallaahu ñëpp ña ci jëriñ waaye Serigne Cheikh bokkoon na ci ay jikkoom ak sukuru sant yàlla Serigne Cheikh ku doon sant yàlla la saa su ne soo xoolee xar kanamam bi lañ koy njëkk a gis mooy mbégte te ab jullit saa soo xoolee xar kanam bi gis ak leer ak mbégte ci moom xamal ne kooku ma ngi sant yàlla waaye jullit su kanam gi leen demee te ñëkk kooku santut yàlla Serigne Cheikh bokkoon na ci ay jikkoom ak doxinam mooy ku daa sant yàlla la ci lu néew ak lu bari su wéree ak su wéradee su amee ak su amul lépp ñoo yam ci moom Serigne Cheikh ci sant yàlla demoon na ba xàmmeewut lu neex xàmmeewut lu saf suukar ak lu saf kaani lu saf xorom te loolu ñi taxoog moom xam nañ ko ci moom demoon na ba yére bu rafet sax xàmmeewu ko ak yére bu mel neneen kenn ci ñi ko jege woon wax na ma ne saa su ma saa jóg dubañ génneel ko yéreem dañ naan ko yére bii de moom yemaay na waaye saa soo ne ko sëriñ bi yére bii de moom tabaarakallaa musumi ko nga xam ne kookee kenn rek la woon digganteem ak borom bi waaye bokk na ci ay jikkoom yi ñu war a roy mooy as-suhdu dëddu àdduna Serigne Cheikh xamoon na ne àddina dafay wor Serigne Cheikh xamoon na ne àddina lépp lu mu la jox tey démb la ko jëlee ci ab xaritam indil la ko te suba dina ko jëlee ci say loxo yóbbul ko keneen Serigne Cheikh jàngoon na ne fala taqurannakumul hayata dunya bu leen dund ak àddina gi wor Serigne Cheikh jàngoon na loolu waaye noonu la doon doxee Serigne Cheikh dëddu àddina ba Serigne Cheikh bi muy wàcc ab liggéey amul oto bu muy dawal dañ koy abal oto wala mu jël taxi kan ci yéen moo ma sa dégg étage bu Serigne Cheikh tabax amut kan ci yéen moo ma sa dégg compte bancaire Serigne Cheikh ca banque ba amut kan moo ma sa dégg ci yéen gétt goo xam ne Serigne Cheikh ko yëlif amut lépp lu mu am def na ko ci jaami yàlla yi ndax loolu la ko suñu borom santoon noonu la doon doxee ku doon jaamu yàlla waaye ku doon liggéeyal yàlla la ci mbindeefi yàlla yi te loolu sëñ Ousmane nettali na ci lu bari fii kon Serigne Cheikh loolu bokk na ci aw doxinam bokk na ci dëddu gi mu dëddu àddina kër gii nga xam ne dañ ko koy askane tey ci Daaru Karim suñ waxee ñu ne kër Serigne Cheikh keroog bi nga xamee ne taalibe yi ca bitim réew taxawu nañu kër gi ba defar fondation bi te loolu Baye Modou Anne mën na koo seere ndax loxo liggéey bi ci loxoom lay jaar keroog bi nga xamee ne sëkk nañ ko ba sëkk bi mat ñun taalibe yi ñu taxaw yéemu ci plan bi biñ yëgloo sëriñ bi mu ñëwee ñu tegal ko benn photo yi mu toog jàkkaarloog bâtiment bi daf na monté ma ngi nuru dara de waaye du dara lii àddina dong la lii de du dara àddina rek la nga xam ne ñun ñi nga xam ne ña ngi ko doon naw dañoo mujj am kers mu ne man Serigne Cheikh de lépp lu ñuy xool ci ab taalibe ci nitu yàlla ci ab sëriñ soo ko xoolee sama jëmm ji da nga ko ci fekk ba mu doy sëkk waaye lépp loo ma seen ci àddina maslaa ma ci yóbbu waaye dara ñoruma ca kon kooku bokk na ca ak dëddoom loo xam ne mën nañ koo teg bët Serigne Cheikh di jëmm joo xam ne jikko woon na al ixlaas te mooy sellal ay jëfam waxoon naa ci njëlbéenu sama wax ne lépp daf ko daa seeral yàlla Serigne Cheikh mus ta jëf ju naan cam wala lislaam nga ñëw waaye bokk na ci ay jikkoom yi war a roy mooy ashaqaaw tabe Serigne Cheikh moo gën a tabe ñëpp dafa am benn kilifa ci ahlu Mbàkke
dafa tabe ba ko àgg ci moom mu faj si soxla ñu di ko tëkkale ak Serigne Cheikh ibnu Serigne Modou Fati Xari ci tabe benn waay ne leen kooku de li muy tabe tabe Serigne Cheikh bu gën a tabe dégg nga am nu ko Serigne Cheikh gën a tabee mu ne dinaa leen ci jox lu leer kilifa googu de li muy tabe tabe léeg-léeg mu tëju weeru mat sëkk wala fukki fan ak juróom bëttu tege ci moom waaye su génnee def lu rëy Serigne Cheikh du tëju kenn benn 24 heures wala 30 minutes du tëju kenn ma ngi tàllal loxoom lu ko yàlla jox mu jox ko jaami yàlla yi des ak suñu borom subhanahu wa taala kon kiy tëju ba dajale mën a génn ak ki tëjuwul kan moo ci gën a tabe ñu ne ko nangul nañ la Serigne Cheikh bokk na ci ay jikkoom asumtu noppi ku téye woon aw làmmiñam la ci lu mu war a wax waaye li mu war a wax digganteem ak borom ak digganteeg jaami yàlla su excès dina ko wax ba mu leer ku daa laay biir nit ñi la ku daa digle lu baax la waaye ku daa tere ab safaan la te mosoo ko caa fekk te lu mu la digal soo ñëwee danga ko ci fekk bokk na ci ay jikkoom alwaaramu sàmm jëmm ji sàmm la woon digganteem ak yàlla waaye jëmm ji sàmm la woon digganteem ak rasulaay digganteem ak lislaam kenn ku ne xam ne Serigne Cheikh cër yi ko suñu borom jox benn cër bu ci mosam mooy yàlla amut du làmmiñam du loxoom du tànkam du lenn benn cër boo xam ne mas naa mooy yàlla waaye Serigne Cheikh di ko bëri woon kers digganteem ak boromam waaye digganteem ak mbindeefi yàlla yi rawatina julliti yàlla yi waaye digganteem ak kilifa yi waaye Serigne Cheikh jëmm la joo xam ne ku daal laay biir mbokk yi la saa soo ma saa am ak jaaxle ba egsi ci moom lu mu rëy rëy daf la koy oyofal ba mu oyof toy mu jël diise wa daal di koy yanu loola moo doon aw doxinam Serigne Cheikh nit ku yaru la woon ku am teggin la woon ku am ak taalibe la woon ku xamoon fu muy teg tànkam la Serigne Cheikh du teg tànkam fu ñu naan ko loo fi wut ak ku la fi woo Serigne Cheikh du teg tànkam foo xam ne dañ naan lu mu fi wut waaye bokkoon na ci ay jikkoom ko doylu woon la ci li ko yàlla wërsëgal mu doyloo ko waaye di ko tasaare ci mbindee fi borom bi subhanahu wa taala kon loolu moo doon doxinu Serigne Cheikh damaa wax léegi ne ku daa yenu ay lor la ku daa yenu ay lor mbindee fi la Serigne Cheikh dafa mas a génn benn génn nekk Ndakaaru ab diir kenn gisu ko mbokk yi xamuñ fu mu ne waxut fa mu ne ba ñun ñii di ay taalibeem di waa kër gi ñu am ak jaaxle bi ñu amee jaaxle ba woote ci kër ga réunion ñu ne nañ def benn délégation dem seet Serigne Cheikh biñ yëgloo mu ne ñaan ñooy ñëw ñu wax ko délégation bi ñëw Serigne bi ne na ñëw délégation boobu defe naa ñi ci demoon ña ngi fii ci baas bi di dégg li may wax dama xool bokk na ci Baye Modou Fati Dieng ca délégation ba la bokkoon bokk na ci délégation ba Baye Modou Anne ca la bokkoon bokk na ci délégation Baye Modou Mamoun Ndiaye président daayira Mouhibine wala Mouhibat ci la bokkoon bokk na ca délégation ba Oustaz Ndaw mii di wax ak yéen ñun ñeent ñoo demoon seet Serigne Cheikh ci ndigalu mboolem taalibe yi ñu sant ma ne ma soo demee na nga bind lettre ci turu mbooloo mi soo demee nga jox ko sëriñ bi ma jaar kër Baye Modou Fati Dieng mu jox ma kayit ak bindukaay noonu muy def ma ngi jël ay photo sëriñ bi taf ko ci biir néegam ma tàmbali asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu siggi xool photo sëriñ Cheikh mu jàkkaarloo ak man ci photo bi ma daal di jël kayit ba xotti ko Baye Modou Fati Dieng ne ma lii nag maa ne ko jaarul bind ndax ki may bind te xam na li xew keroog bi ñu demee ba àgg ci Serigne Cheikh hôtel bañ ko fekk bi ñu dugg see fekk na mu génn ci chambre bi mu nekk boot loxo yi sol benn jàllabi bu marron bi ñëwee nuyu ko mu dugg ak ñun ci biir néeg bi mu ne waaye néeg bi ña ngi fa fekk basan boo xam ne matelas bi mat na ko ñaar te basan ba dafa xar ay sondel lañ fekk ci suuf ak lu niroog ay sondel ñu toog sëriñ bi ne na ngeen def ñu ne ko ñu dee Mbàkke dañoo am ak jaaxle sa mën a déedéet jarul jaaxle fii ma nekk de ak neex indiwuma fi
ak wéetaayam wi dama bokk ci nit yàlla yi nga xam ne saa su suñ borom yëkkatee ay nattu mu am ci ba mu doy dama bokk ci nit ñooñee te ñooy nit yàlla yi. kon loolu leer na suñu borom yëkkati nattu bu metti jëme ko ci jaami yàlla yi bi ma xoolee nattu bi mu metti te diis te yàgg lool ma yërëm jaam yi ñaan suñu borom mu teggal ko jaam yi tekku sama jëmm ji man Serigne Cheikh suñ borom nangul ma ko nattu bi suñ borom teggal ko jaam yi teg ma ko te nattu bi duma dal mukk ndare damaa génn moo tax ma génn waaye nattu bi alhamdulilah jeex na keroog altine sëriñ bi nañu def takbir xalaat la ma waxoon dafa amee cër ci cëri sëriñ Tuubaa yi suñ borom a yëkkatib nattu jëme ko ci jaami yàlla yi muy ñëwanti jaami yàlla yi ñaan nattu bi yàlla teggal ko jaami teg ko ci jëmum ji suñ borom nangul ko jaayante gi ba pare ne ko da ngay génn mu génn dem Ndakaaru nattu bi mu dund ko foofee mu jeex mu ne ñaata fan tey ñu ne ko nangami fan moo des ci tabaski mu ne incha allah maa ngi yéen a bokk ñooy bokk tabaski te su ma ñëwee ñëpp danañ xam ne indi naa sëriñ Cheikh bi mu ñëwee ñëpp xam nañ ne indi na sëriñ bi ñu génne ci chambre bi directement géej gi la chambre moom amul digganteem ak géej gi dara dox fi lu dul ay douche géej gi di door ay douche yu métti métti ma dawal sama bët ca tefas gi seen ay tubaab ñu taxaw ci tefas gi maa ne ko bas maa ngi ma ànd ak ne am na ci loolu làmmiñ ñemu koo laal waaye nuroo na kon kooku lañ doon waxtaanee lenn ci ay mbiram ndax guddi waxtu wi moo ñu dab waaye li ñu xam ci Serigne Cheikh ëpp na loolu li ñu xam ci Serigne Cheikh suñ ko doon waxtaane ay weer ay at du jeex almuhimu lu ci waaye mën a wax suñ la ko laajee soo bëggee soo bañee jàll aw xob waxal ne moom daal jaamab yàlla la woon bu nangul yàlla ak njaamam waaye liggéeykatu rasulullah la woon liggéeykatu Cheikh Ahmadul Khadim la woon kon mbokk yi dañuy taxawlu ndax lépp duuf ci ndag bi lépp xëjul ci cin li te yeneen mbokk dañ fee war a barkelu ñun dañoo war ñu rek koros suñuy loxo ndax bés bi suñ bés la ndax Serigne Khadim dañoo bokk lépp mu doyloo ñu ci lépp kon dañ ci doon feeñal lenn ci suñ yéena di ko ñaanal yàlla na yàgg taxawe bés bi waaye képp koo xam ne teew na fi yàlla na yàlla defar say mbir ak sa mbiri mboolem ku aju ci yow kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ koy ñaanal yàlla guddal aw fanam te wéral ko te sàmm ko te aar ko ba lenn lu yàq wala luy gàttal du ñëw ci moom ñoo ngi siyaar ñëpp waa daayira bi ñoo ngi jël suñu cant ak suñu safo di ko teg ci loxol jawriñ ilimaan xuma moo tasaaliñ ko mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi kon dañuy taxawlu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ngeen baal ñu àq ñoo ngi leen di baal àq jërë ngeen jëf o xalbuka awluulu moo ma jooyloo may jooy ala saadaati ñoom laa doyloo o xalbuka awluulu moo ma jooyloo may jooy ala saadaati ñoom laa doyloo wa fil xasiidati seyxil xadiimi o xalbuka ala saadaati amwaati تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليه وأرجو في البكاء خدا رلوان من في قابو بالعلاوات ويجوي لين ما كان ما سمتاويا سرين ما سمبا مبكي مول باك ماويا جوينا جام ومسدين سيخي بامبا خوص بدون لجي كتب يونين باك جوينا jaamatam sa sin Cheikh Ibra Fall lamp ba leeraloon adduniya oxra jooyna fi saana jaay caama an sa sin Cheikh Moodu Ndumbe booba tab du dellu si jooyna fi saana jaay caama an sa sin Cheikh Moodu Ndumbe booba tab du dellu si turna samay rongañ caama sa sin ngir Sidi Anta Mbakke ma ok asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi siyaar ñëpp di siyaar Serigne Cheikhouna Bousso ibnu Sëñ Ceerno mu Sëñ Aline Bousso moom nag bu bàyyi ko Bousso be
ànd ak délégation bu am solo ñëw fekk sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Cheikh mu sëñ Modou Faty Khary kon mel na ni sotti ci ak def ci la sëriñ bi dong yëpp a ngi bég ci teewaay bii ndax damay wax ni diggante suufu Daaru Karim ak suufu Mbusoobe benn suuf la rek seen waajur yaaka moomoon ba mu egsi ci yéen te ngeen bokkit benn taxawaay ci dongo yi di la seede ne sëñ Xaadim sëñ Cheikhouna Bousso mii sant nan ko gërëm nan ko ndax lu nu am ci fii ci Touba gii ginnaaw yàlla moom mii la ndax it dama wax ni le Cheikh Abdou Ahad Mbacké waxoon ku la may kër Touba nga am pujub néeg nga xam ne day seere yomal xiyam dëkkoon nga ak sëñ Touba kooku mënatoo koo sant mënatoo koo fay da nga koy sant rek foo toll te iñaanul ci amul iñaanuk doomi soxna ngeen baar ma ci kàddu gi ba tax na sëriñ bu fa dugg bu mu mën a doon la muy wax ñëpp la lay wax ni la ku ngeen mën a liggéeyal sëñ Touba liggéeyal ko fa te yow xam nga ca dara ndax bis bu set yaa nga biir Mbusoobe am fa mbooloo moo xam sëñ Modou Faty Khary mii moo ko jiite te fu mu toll daa mbooloo mi ni fu ngeen gis liggéeyam sëñ Touba na ngeen ci jàpp kon loola ñun mënees na koo seeta mbooloo mi nga li nga am Mbusoobe di fa ñëw ak lépp saa su ne sa ginnaaw dalay soññee ni fu ngeen gis li setub sëñ Touba na ngeen ko teral kon loola loolu lay liggéey ca dëkk ba mel nañ tey jii waa Mbusoobe gépp teew nañ fi wóllëre googu diggante yéen ñaar nag sëriñ bi dogal nañ ji mu ñëw ci fekk si la sa barab bii loola bu ngeen ko defee ñun dongo yii ñun ngeen dimbali ñun ngeen jàppale ñun ngeen taxawu ndax ànd ngeen démb tey soog a ñëw te ku gis lii day xam ni saytaan yàlla bu am ci yéen yoon kon sëriñ Cheikh mi ngi wax ne mi ngi lay nuyu bu baax ànd ak sëriñ Babacar Mbaye mi di notable ci quartier ba sëñ Modou Fall imam mi wax naa tey suba ak ñoom Pape Diop ñi ñoom la fi njëkk a yebal nu ñëw yendoog yow ànd koog sëñ Modou Faty Khary ak ñeneen ñi nga xam ni ñi ngi ca tànt ba ak soxna yi bi muy ñëw ci ngoon gi nag mu ànd ak sëñ Babacar Mbaye mi di wax daal sëñ bi nee na mi ngi lay dool njukkal ci lii ngay sant sëriñ Cheikh Mbacké di wax ni yàlla nga ko yàlla yàgg a taxawu yàlla nga ci dajee ngërëmul mag ñu baax ña mi ngi la ciy ñaanal baax a baax yaag dongo yi nga àndal lépp rek kon nu yamale fii kàddu gi am ni sëñ Cheikh xam naa jox sëñ Modou Seck moom lu mu ci mën a barkeel ci kàddu mu barke moom miy jëwriñu Mbusoobe. asalaamaaleykum ñu ngi leen di siyaar sëñ Cheikh ñu ngi lay siyaar bu baax sëñ Xaadim ñu ngi lay seere ñun ñii nga xam ne say taalibe lañ sëñ Cheikh Bousso mii ñu lay xamal ne ñun ñii nga xam ne ñoo dëkk Mbusoobe ñun mënuñu koo fay ceet loolu daf ko dund ak ñun dund bu rafet boo xam ne nii ñun mënatuñ koo fay ci àdduna lu jiitu loolu day sa mbokk yéen a bokk kokki soxna Faty Khary Diop moom mi maam soxna Loo Diop ak waajuram ñoo bokk baay sëñ Mbàkke soxna Loo waajuru sëñ Mbàkke soxna Loo ak waajuram wu jigéen ñoo bokk baay muy Cheikh Moustapha di Mbusoobe di mbokkum ñëpp ni mu mel it noonu la doxeek ñun Mbusoobe dañ la koy seere ba nga xam ne ñun ñii dëkk ak ñun ku ci nekk ba ngay ñëw Mbusoobe lu suukar baraada yoroo ko mu yëkkati kër jox la di la saytu boole kook di la saytu boo xewlee mu ñëw taxaw boo ameew naqar mu ñëw taxaw ak lu mu mënti doon ñaar ñoo xam ne nii duñoo dem ba jubawuñu sax bu ñu ñëwee dana leen jubale duñu dem fenn ñu lay seere ni moom mi ñu ngi koy ñaanal ci barkeb maamam yal na yàlla yàggal taxawaay bi balay sax yéen ñaar ñii nag yéenu nee na ndax fi mu toll nii ñun ñu ay taalibe lañ xaj ñu seen diggante fii ne boo ne woon salaamaaleykum day ànd ak yow dugg ci néeg ngeen wax lu ñu dul fekkee waaye ñu ngi leen di ñaanal jotaay bi yal na yàgg Mbacké Bousso suñu xol sedd na man moom sama xol sedd na Bousso yow Daaru Karim boo fi ne salaamaaleykum fi nga dëkk yow fii nga dëkk waaw say maamaat ñëpp fii nga dëkk kon boo ñëwee fekk si sëñ Xaadim mi loolu ak cant la ñun ñi ko fekkee toog jataay bii sax ak cant la ci ñun yal na yàgg di sant sëñ Mbay mii Baye Babacar nga xam ni sëñ Modou Fall ñii ñëpp nga xam ni duñ la fee jiitu ci di say taalibe nga yebal leen ñu ñëw mel nañu war a mel ànd ak sëñ Xaadim mii ñu la koy seere ñoom ñii fi lañ yendu ak Cheikh Gueye mii
ca yaa leen fi yebal ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba yéene ji nga am ci sëñ Xaadim mi sa diggante moom yàlla na yàgg ci barkeb Serigne Touba suñu xol sedd na guy jërëjëf. asubillah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Serigne bi muy Serigne Cheikhouna Bousso borom Bousso bi Serigne Xaadim Mbàkke Ndiol Soldar ibnu Serigne Cheikh mi ngi lay nuyu di am mbégte lu yaatu ci jotaay bi tey jéggulu bu wér-wér déplacé bi ak jéego yi ndax xam na ni jëwrinam nga kilifaam nga waajuram nga boo jógee ba mbusoo bi ñëw fekk si ko fii ci Daaru Karim nee na loolu rëy na ci moom ndax amoon na yéene jóg bii fekk si la moo koy njëkk a def waaye xam na lii la Sëñ Tuubaa bëgg ndax diggante mbusoo bi ak Daaru Karim du ñaar benn lan waa mbusoo bi mooy waa Daaru Karim waa Daaru Karim mooy waa mbusoo bi ndax ku ne xam na ni bu ñuy wax Mbàkke liggéey ba ci jiitu muy Soxna Jaara Buso kon Mbàkke nu mu mën demel Soxna Jaara ko fi liggéey ndax Mbàkke jiitu woon na fi liggéeyub Soxna Jaara waaye taxu doon Mbàkke gannaaw liggéeyub Soxna Jaara moo tax Mbàkke doon Mbàkke ku seen Mbàkke warmaal ko ndax suñu maam Mor Anta Sali moo fi jiitu Soxna Jaara waaye taxut woon nit ñi riir jëm ci moom lay tax nit ñi riir jëm ci ahlu Mbàkke mooy Soxna Jaara kon mooy mbusoo bi kon nee na loolu daa rëy trop ci moom nga jóge ba mbusoo bi fekk si ko yi nee na mi ngi lay tuubalaat di la jégguluwaat déplace bi ak kàddu yi di kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm te di la seedeel ni sa taalibe yi fi teew ci suuf ba léegi bokk ak yow Tuubaa mbusoo bi ca dëkkuwaay bi ca suuf sa saa su ne bu sëñ bi egsee ci moom ñoom ñu ngi koy jotli ay kàddu yi sant ak ay kàddu yi ngërëm di ko jëme ci yow te gëm nañ ni boo leen ko defalut woon wala nga lebal leen ko duñ la ko waxal ndax jàpp naa ni man rek bi ma la xamee yàgg na trop te ñoo ma mag fuuf li ma fekkee ci sa jotaay ak li ma ànd ak yow yàgg na ndax bâtiment bi nga dëkk ñoo ko liggéey kon ba ma la xamee yàgg na waaye lu ñuy wax ci yow ci baax ci yaatu liñ ci xam ak ñu gis ko ci ëpp na loole kon loolu sëriñ bi ñu ngi la koy seedeel nga xam ni ñu jàppale mbusoo bi lan ñu ànd ak ñoom liggéeyub Sëriñ Tuubaa lan li amuk diinget ci ñenn ñi mooy ñàkk xam ci dëkkuwaayub suuf day am nu muy doxee ndax li ñu dal ñun waa Njaane lut waa mbusoo bi ndax Njaane suuf sa yaatu na waaye ay miir rek lañ am kenn dëkkaluñu ndax soo ñëwun dëkkuwaay yi waaye li tax mbusoo bi ñëpp mën a dëkk ba mën a booloo te alxuraan di wax waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu nit ñëpp war a ñëw jàppoo booloo nekk benn loolee li nga fa liggéey moo leen ko may waaye boo ko defut woon duñ ko am la ca topp nga am ay jàmbaar ak i njàccaar muy ñii fi teew di suñuy jëwriñ yii yëpp boobu ba léegi ñu teew fi sa teewaay di fi tudd say wax di jottali sa liggéey muy suñu baay Modou Seck ak suñu baay Cheikh Gueye ak suñu baay Bële di loo xamante ni yaa ko def ci ñoom wala yaa leen ko ji ndax bu dee am na ñoo ci mag ci ñoom bëriwul boo leen wanoon leneen lu leen neexut dañ laan fi ñukk dem xooli sa morom ndax yoon wi yaatu na waaye la nga leen wan moo leen bàyyi ci yow li olof di wax ni koo xamut noom lay def na nga ko defa tax koo xamut noo koy def nam la defa tax kon ni ngi leen def moo tax nga mën a dagg seen yitte ñoom ñu ñëw yendul la fii ci Daaru Karim nga daggaat sa yitte yow ñëw fekk fii sëriñ bi Daaru Karim kon loolu ñu ngi la ciy jottali ak cant ak ngërëm ak mbégte lu yaatu di la ci ñaanal ci sa barkeb maam suñ borom gën laa yàggal te wéral la guddal sa fan ba li nga yéene liggéeyal sa maam suñ borom defal la ko ci barke si Ahmadou Mbacke Ndiol Soldar defal la ko ci barkeb Soxna Jaara sa maam waaye defal la ko ci barke si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon mbégteem sëriñ bi lim jottali lépp lot nañ ci wax ko waaye suñu bàyyee muy suñu bàyyi Modou Seck ak suñu bàyyi Cheikh Gueye Maam Jaara du ñàkk ne ñoom dinañ ko gën a jottalil buñ jegsi waate ci yow ba nga gën koo xam ne sëriñ bi bëgg na te kontaan na te mi ngi gën a feddaliwaat bu baax a baax kóllëre gi di gën a feddaliwaat bu baax a baax ànd bi te nee na mi ngi nii fas yéene doon sab donga rek lépp loo nekk mi ngi ci lépp loo nekk it na nga ko yëgal mu fas yéene ko ànd ak yow ngir Sëriñ Tuubaa kon nee na loola mi ngi koy sàkku bu baax di ko feddaliwaat bu baax a baax ci jotaay bi ak yeneen jotaay yu ne ci kanam ak di ko jiitu di la présenté jëwrinam jële toog muy suñu jàmbaar jee di jàmbaar lool moom it di sëtub sëñ Mat Jaw Paxa muy jàmbaar torop ànd ak sëriñ bi ba ñu àndeek moom ànd bi yàgg na muy liggéey bu rëy jamono ji mi ngi ko daan fekk ca tool yi muy sëñ Jili Jaw mu sëñ Maam Mor mu sëñ Mat Jaw Paxa moom Maam Ceerno
heure bii tool yi la koy fekk mu ne ci liggéeyub sëñ Maam Thierno Diaw waaye àndagum ànd ak sëñ bi ak feddligum feddli kóllëreem moo tax mu dagg yittee ñëw fii sëriñ bi nee na mi ngi sàkku tamit nga ñaanal ko ci sa barkeb maam la muy wut ci ngërëmul way juróom yam nekkal ci tool ya suñ borom defal ko lu kawe njortom te defal ko mbooleem ñi fekke jotaay bi ak ñi ko fekkewul ci barkeb Sëriñ Tuuba jërëjëf Sëriñ Tuuba di bis bisi ma jooy fi ren ji ci atam ni sëriñ ma Samba Mbàkke dunya la fase àdduna mbas jeexal nga sangi Mbàkke boo fi taaw boo fi caat yaa manki àdduna mbas jeexal nga sangi Mbàkke boo fi taaw boo fi caat yaa manki yelloon ti yow nga ba fi Samba ko roy ta di ko xoole Bamba ku dee ti roy roy lu sëriñ bu mag ba di tomb tombam ya gannaaw ma Samba ku dee ti roy roy lu sëriñ bu mag ba di tomb tombam ya gannaaw ma Samba yelloon ti yow nga ba fi Seex ma Samba mu dinu waar te dinu fóotal sa ñoo ngi tudd baax ñu seer baax ci bis bi yàlla taxawaay bi yàgg yàlla gën a fan dëgëral ci nga ci barke bu baax waaw incha allah incha allah waaw incha allah waaw ñu ngi tubb sa yàlla incha allah ku dee ci wax murid yi daggi xol yi waxtaanu Bamba wam daa sol xel yi yelloon te yow nga ba fi Seex Masamba moo daa defar sarxanaam wa xarba ku dee ci war saxaar di ànd ak mbooloo di dem ba Mbuur ak ci Mboor maa wóolu ku dee ci war saxaar di ànd ak mbooloo di dem ba Mbuur ak ci Mboor maa wóolu ku dee ci war saxaar di ànd ak mbooloo di wër murid yi waar ba àggu Koungheul yelloon te yow nga ba fi Seex Masamba seefam ba sax jooy na kantong ba yelloon te yow nga ba fi Seex Masamba seefam ba sax jooy na ko ak kantong ba ku dee ci may société baak seefam ba ab xaalis ay fas ti may marseem ba yelloon te yàlla ba fi Seex Masamba Mbàkke bu soobe ñàkk nan tiitar baak ba ñuy rawante bàcce teggi tuur ba te moo di entrepreneur meetar ba yelloon te yow nga ba fi Seex Masamba moo daa defar Saalum ba àgg Tamba yelloon te yow nga ba fi Seex Masamba moo daa defar Saalum ba àgg Tamba ku dee ti war saxaar ba fa Jurbel di wër murid yey waar ba àgg Koungheul yelloon te yow nga ba fi Seex Masamba waa saña xoor daan nañ ko yut ay damba ku dee ti fab xaalis di sànni ñay laaj di boole ay kaamil di rangoy gàllaaj ku dee barakaatuhu ñoo ngi siyaar bokki taalibe yëpp rek jataay bi ngeen gis nag mooy ñu amele ko fii ci Daaru Karim di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér waaye di ñaanal Serigne Modou mu Serigne Cheikh sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal Serigne Mamor mu Serigne Massamba sunu borom yàggal ko fi waaye di ñaanal Serigne Fallou borom dëkk bi sunu borom yàggal ko fi di ñaanal soxna Fat Seen mi nga xam ni mooy waajuru Serigne Khadim Mbacke Ndiol Soldar mi toog di ñaanal sëñ Lamine mi toog di nijaay ci Serigne bi jataay bi nag bokk yi bu ngeen ko gisee mooy cant gi nga xam ne sëñ Khadim Mbacke Ndiol Soldar moom lay amal fii ci Daaru Karim nu toll nag ci tëj jataay bi su ko defee ay kàddu cant yoo xam ne dafa mënta ñàkk ci bokki taalibe yi nga xam ni kenn ku ne ci ñoom da nga cee war a barkeelu ay kàddu moom nag soo gisee waajuram a ngi nii toog waa kër mi soxna yaa ngi nii toog rakk yaa ngi nii toog mag ñaa ngi nii toog jëwriñu daayira yëpp a ngi nii toog ñii bàyyi ko Mbuur ñii bàyyi ko Poroxaan ñii bàyyi ko fene ci réew mi Kawlax ak Ndakaaru ñëw teew tey ji ci bisub sëñ Khadim Mbacke Ndiol Soldar bis bii nag bokk yi di bisu mbégte bis boo xam da ci cant ana kan la sëriñ bi cant mooy sëriñ Cheikh Mbacke loolu nag jar na kenn ku ne nga laaj lan moo waral sëriñ bi sant sëriñ Cheikh Mbacke mooy boole gi nga xam ne sëñ Touba def na ko ci meññetam jaar ko ci soxna Fat Seen mi ba sëñ Khadim Mbacke mi am looloo waral tey jii nag jataay bii teew sëriñ bi sant bokki taalibe bi yëpp kon xam naa dañuy jox jataay bi sunu waajuru tedd wi toog soxna Fat Seen
soxna si ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu tànd ak wér lii lépp yow la yaa jàpp foofu yaa jàpp fii damay wax ni soxna su ne bitig nga yor boo réglé perte rek sa doom bu réglé perte rek sa yaay lekk bénéfice ba soxna si nag ñun xam na ni tey jii sëñ Xaadim Mbàkke mii liggéeyal nga ko nag ci tub sëñ Cheikh Mbàkke kon nag sëñ soxna si lii lépp yow a mbégte mii nu àndal jàmm ji nu àndal taraange ji nu àndal taraangay kan la soxna Faat Seen soxna di la ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala mii dimbali jàmm lii nga liggéey ci kër sëriñ bi ba sëñ Xaadim mii feeñ ñoo ngi ñaan sëñ Xaadim tam yàlla na liggéey lu mel noonu kon xam naa kaddu gi nu jox soxna si su ko defee moom ay kaddu moom it mu barkeelu ay kaddu incha allahu rabbi. nañ jox suñu mag. waaw kon nu wël jox sunu nijaay sunu lépp rek sëñ Lamine moom mu ubbi ay kaddu cantam bisimilah. bisimilahi rahmaani rahim ñu ngi sant sëñ Touba lépp sëñ Touba ko waral. sëñ Xaadim yal na ko yàlla suñu borom bi yëkkati ca kaw ci barke baayam bu sell bi baayam bu baax bi sëñ Xaadim mu ñàkk kañaan sëñ Xaadim mu rafet xol yal na ko yàlla suñu borom bi yëkkati ca kaw yàgg na ko sëñ Bàmba xiir ci boppam yaa na ko sëñ Bàmba xiir ci boppam yaa na jàpp tarixa Cheikh Ahmadou Bamba bi mu yore ci loxoom sëñ Xaadim nag xam naa ne man am naa tuuti lu ma xam si moom du ma leen wax dara dama leen di dënk rek xaw ma dina ma fi fekk wala du ma fi fekk waaye jàpp ngeen fu wóor ki ngeen jàpp nag xamagu leen ko bu ngeen demee ba ca kanam ba mu am at ya baayam amoon ngeen xam ne am ngeen sëriñ barke Cheikh Al Khadim maa ko wax man may nijaayam maa bokk ak ndeyam ji toog di soxna Faat Seen moo ma yar ma nekk tuut tànk moo ma defar moo ma teg ci yoon maa ngi koy sant di ko gërëm di sant Serigne Cheikh Mbacke Serigne Cheikh mu baax mi borom leer borom jaloore yi nëbb boppam ba jóge jamono ñu bari xamuñ ko waaye ñi ci biti xam nañ ko sama wax nag du sori ndaxte dënn bi dafa fees li ma leen di wax daal mooy am ngeen sëriñ jàppaleen ko jàppaleen seen sëriñ dina baax lool beraw baax dina neex lool beraw neex te nag bu leen ko xeebit ba si yowmal xiyaamati bu leen ko xool nii rek muy jëm sëñ Xaadim yi ñëw na sama kër am lu mu gis ci man lépp lu muy def mu bàyyi ko ñëw sama kër toog fa 3 weer ma tëdd guddi gis sama waajur bu jigéen muy dem barzaq muy leer bu buddeekoo ci suma diggu kër yegg ci asamaan te suba sa la ma sëñ Xaadim ne ma sama liggéey jeex na nijaay maa ngi dem foofu jaar naa fekk sëñ Xaadim mi jàppaleen seen sëriñ sëñ Xaadim yàlla na nga gudd fan yàlla na nga wér yàlla na la fi yàlla yàggal ci sa kanamu yaay ju baax ji yàlla na la fi yàlla yàggal ci sa kanamu waajur bu baax bii li nga naaloon yépp yàlla na yegg ci barke Cheikh Al Khadim jërë leen jëf ngeen baal maaq jërëjëf Serigne Lamine di sunu nijaay kàddu yi rafet na lool kon su ko defee dañuy joxaat kàddu yi soxna Aïcha mu wax ci kàddu sunu waajuru tedd bi soxna Aïcha bisimilah. xam nga man rek dama bëgg jiital mag ñi rek ñu jiitu ba am soxna Mariama. auzu billah bisimilah inna waliyallah asalaamaaleykum ñu ngi ziyaare ku nekk ci turam ak santam di leen ñaanal tawfeex ak taysiir sutura ak teraanga wér ak wérle ñuy wax kàddu gi ci suñu xalifa soxna Faat Seen Mbàkke muy suñu mag di suñu yaay di suñu lépp ñu yaroo ci ëttam bi doon fi tout tànk ba doon fi magum jëmm wax dëgg fa yàlla ñuy sant nag di tàmbalee sant gi ci moom
ñu naan peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya ñu di ko sante suñu xalifa itam Serigne Cheikh Mbacke yal na xippee ca àjjanay firdawsi te borom bi taas ñu ci barkeem sëñ Xaadim Mbacke alalu Serigne Cheikh Mbacke bu ñuy wax ci moom dañuy kontaan wax dëgg fa yàlla ñun du suñu tuut tànk suñu xalifa la wax dëgg fa yàlla ñu yaakaar ko nag àdduna ak alaaxira te naan dañuy wax li suñu tonton wax rek wax dëgg fa yàlla dañu naan ca kaw ca kanam ci lu gën te baax ndax ñun bu ñu xoolee suñu mag ji defe naa ne du ñu sëgg ndax fa ñu ne tey wax dëgg fa yàlla gannaaw yàlla jëmmam ji ak jikkoom li mu def ci ñun moo ko waral ci ñun ba tax na ne tey fu ñu toog du ñu sëgg dañuy am sañ-sañu siggi ndax bu ñuy dox dañuy xool ca kaw wax dëgg fa yàlla bu ñu yaree woon neneen itam dañuy sëgg mais sëñ Xaadim man dama naan balay sa doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy dañ koy ñaanal gudd fan mais ca kaw ca kanam ci lu gën te baax ndax wax dëgg fa yàlla dañu naan barke baay wërsëg ndey te lépp sa waajur wu jigéen wii liggéey na ko fii ndax nii mu toogee ñun dañu naan ñoo fekkee ndax nii la soxna Njóoba waajuru Serigne Cheikh doon toogee mu du ñu yónni ca moom te bu ñuy dem dañuy raam suñuy bëti om ci suuf yegg ba ca moom di ko fa doxee di ko fa waxee wax dëgg fa yàlla moo tax ñun dañuy fier bu ñu toogee ci wetam dañuy am mbégte dañuy am kontante ndax daf ko jëf si sa ëtt waajur bu jigéen ñu di ko gis mu jëf ko ñu dañu fa yónni ñu di ko gis mu doon loo xam ne zéro faute wax dëgg fa yàlla depuis mu toog ci ëttam bi mënuñoo xam ne ñun lii suñu mag ji am na lu ko naqari ci biir kër gi mbaa mu def ko fi mbaa mu wax ko fi li ñu naan xale du fàtte te ñun noonu la ñu nàmpatalee ci biir ëttam bi macha allah seen laf cat fa tabaarikàlla yal na yàlla gën a yokk wér gën a yàggal fan yi mu gën a gudd ba nga fekkee lépp bu ñu séddale dara ci sa ginnaaw ñun dangay suñu ferte di suñu mbégte setu xolemaan yaakaar ondimaan ndaat ma nga siga yow fu ñu jaar dañuy bëgg ci yow rawatina nag seen caali kontaan nañu trop balay sax saabu ngeneel nga gàkk jaaxalu la yow dangay kenn yow dangay sëñ Cheikh tigi ñu doon ko wax nag ca démb sama papa wëlbatiku ne la yaay njool soldaar tey defe naa ne njool soldaar googu wuyu na borom barki Seexul Xadim jërë ngeen jëfati jërëjëfati yow ak ndam rafet na jërë ngeen jëf maa ngi jéggalu bu baax asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp jërëjëf di jël ziyaar bi di ko teg sama loxo mag ju sell ju baax ji di ko ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér lii du chance am méritam la liggéeyam la ndax lii kiy wax rek maa fekke doy na lépp dañu fekke lu mu ni mu nekk woon ci kër sëñ Cheikh Mbacke gi di ko ñaanal lépp moom la yal na yàlla dolli ay leeram amin yaa rabal alamin mu def fa lu rafet a rafet a rafet def ko ci njaboot gi yëpp def ko ci waajur sëñ Cheikh daawul lekk gu dul lekkam mu liggéeyal njabootam nag dañu koy ñaanal koddu Maria yaa jee lépp loo liggéey ci kër sëñ Cheikh gi yàlla na nga ko añee yaax sa njaboot dañu fier ci yow ñun bu ñu toogee yow dañuy fier ndax sa liggéey bu rafet de foofu lu ñaaw waxoo fi lu ñaaw ba nga toogee ba tey jógoo di def lu rafet macha allah di wax lu rafet dañu lay ñaanal yàlla na nga gudd fan lool seen yàlla na nga gudd fan seen yàlla na nga gudd fan yàlla na nga gudd fan te ànd ak wér di ñaanal suñu xalifa bi doo suñu doom de suñu xalifa nga suñu sëriñ nga ñu ngi lay ñaanal yàlla na la sa barke maam topp yàlla na la sa barke baay topp ku bëgg njaboot mbokk ku ràññee mbokk ku yëg mbokk sëñ Xaadim yàlla na la yàlla taxawoo yàlla na la yàlla sàmm yokk ba yëkk yàlla nañu teewaa na gën déwén te déwén gën a neex lu at mu njot gën a yokk te incha allah noonu lay demee amul tànk ginnaaw yàlla na la sa waajur wu tedd wu sell wi fayal boppam yàlla na lépp nangu fekk ko sa àjjanay firdaws suñu xol sedd na suñu mag yi suñu xol sedd na fier si yow macha allah seen jërëjëf. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant waaw man moom li ma cee waxati du bëri ndax sama mag yi wax nañ lépp ñooy samay kilifa wax nañ lépp waaw mais soxna si nag dafa nekk nit boo xamante ne kenn mënu koo tànxamlu ndax démb heure bii ñu ngi doon saraxal rakkam moo génnoon àddina Tuubaa gi lañ ko denc si waaye pour woon la rek taxawaayam même bu mënut a demit kàddoom dina taxaw ba nga xamante ne yow da nga koy yëg biñ ñëwee dañoo guddee
waaye moom ci ndigalam ak pouvoiram fexe na laa la wax ba ñu denc rakkam macha allah te dañoo fekkoon foofu bëri ay nit nee nañu ba ñëwee loolu lañ njëkk a remercier waaw sant dañ la faa sant dañ la faa gërëm waaw ndax nee nañu lépp ci yow la ndax boo tànxam lu woon loolu du am waaw kon danga caa jàpp bu baax ñun tamit ñu def lu ñu mën pour xëy si fii waaw malgré nag ñu nga wax woo nax naqar ba ak coono gaax lépp te loolu yëpp sa jëmm moo ko waral parce que dangaa uuf ñëpp njoboote ñëpp ba pare daal de sëy boo xamante ne sa famille ñëpp ca fier waaw la ñëpp wax rek mooy dëgg waaw mari yaa jiyee njambaal doom wanxe waaw xamuñu li may wax nag mais nag yàlla baax na loolu dina protéger te dina la aar dina aar sa njaboot macha allah seen yal na la yàlla guddal say fan may la wër dëgëral say cër lépp loo liggéey ci lu baax yàlla na wasaaru sa biir njaboot ak taalibe yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoo topp ci sa kaw njaboot yàlla nay gën di yaatu ñaan bi yàlla nay gën di yaatu yàlla nay dem ñu di ko tànt bi dootuñu amati fu ñu tànt te yàlla mën na ko te lépp nga fekke ñëpp fekke sëñ Xaadim moom dañ koy bàyyeex yàlla rek waaw ci barke Xaadim Rasuul waaw yow bëgg nañ la gërëm nañ la ñaanal nañ la doom ju baax nga macha allah bëgg yaay macha allah bëgg waajur na mu bëggee woon baayam ba noonu la bëggee yaay bëgg ay mbokki yaayam macha allah bëgg ay mbokki baayam ñun gis nañu lépp kon nag Mbàkke lépp loo sumb yàlla na ko suñu borom bi yeggale ak jàmm yeggal ko fa mu war a yegg incha allah rabbi te loolu dina ko def ci barke Xaadim Rasuul jërë ngeen jëf. waaw jërë ngeen jëf bokki taalibe yi loola war naa waral kenn ku ne xam ni dana wax ne liggéeyam day añub doom soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso mi nga xam ni moo andi ko tedd ki liggéey bi mu liggéey kër Maamoor Anta Sali moo ko may Cheikhuna al Khadim Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye soxna Faat Seen liggéey bi mu liggéey kër sëñ Cheikh moo ko may sëñ Khadim Mbàkke Njol Soldaar dana wax ne bu nee nit baax na dañuy laaj ba xam bokk yaa ko wax kon ñun ñii tey bokki taalib yi bàyyi koo ci gox bu ne ci Sénégal ñëw ci cantuk Serigne Cheikh gii fekk bokk sëñ Khadim gëm na ni baax gi nu sëñ Khadim wan baax gi nu sëñ Khadim doxeek ñun leew gi sëñ Khadim joxeek ñun ndokk ba nga xam ne bokk yee ko njëkk a seede door a ñëw kon soxna Faat Seen yàlla na yàlla fay da ngay dégg be wax ji waykat bi wax ni doonte fekkewun ko kenn ku ne sa taarix des koy nettali xam ngeen ni intellectuel bu jigéen bu tollee fa mu war a toll sëñ Cheikh bu muy toll di jël soxna Faat Seen xool leen fa soxna Faat Seen telloon ñu wax ni intellectuel la bu jàng ba yee ay diplôme am ñëw teg lépp jaayante diggante ak sëñ Touba topp Serigne Cheikh te jamono jooju nag topp Serigne Cheikh yombut dama wax ni jamono jooju mu koy topp Serigne Cheikh yombut ndax booba teranga ji nuy xëlëf-xëlëfee kii ko liggéey fekkiwul teranga ji soxna Faat Seen jaay ay diplôme am jaay léppam jaayante digganteem ak sëñ Touba ni dama fiy liggéey ku mel ni sëñ Xaadim Mbàkke Njol Soldaar soxna si sigil tey ji bisu mbégte la ci yow waaw liggéey bi nga liggéey kanam rek la jëm Serigne Cheikh ku ko liggéeyal mu fay la Serigne Touba ku ko liggéeyal mu fay la kon bokk yaa ngi noonu jàll li des waaye nag li fi teew ci ay daayira jóge région bu ne dañuy jox sëñ Modou Faty Khary Seck mi nga xam ne bokk na ci njiitu daayira yi mu wax ci daayira yi ba pare waxal waa daayira yi bon paree jox Serigne Elimane Xuma mu tëj jataay bi su ko defee nu ñaan ba déwénati kon sëñ Modou Faty Khary Seck Mbusoobe bisimilah. waaleykum ñu ngi leen di sant yéen ñi fi teew ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal ci barkeb sëñ bi taxawaay bi yàlla na yàgg soxna Fatou mii ngeen di wax nag moom day fàggu téef ci kër sëñ Modou Faty Khary yéen saa yi si ngeen di wax waaye baatin bi fàggu téef la sëñ Modou Faty Khary moo ko fàggul sëñ Cheikh indi ko ca kër ga moom ci boppam muy dimbali ñi ca kër ga ñëpp nag ci saayir ak baatin ànd ak sëñ Cheikh ànd bu rafet ca booba kër ga bëri na nit mbooloo ma fa ne kenn xamul nu mu toll di kër gu mag ku xam kër sëñ Modou Faty Khary ak la fay daje ci saayir ak baatin xam ne ku fa nekk jàmbaar nga moom mii nag fàggu téef la sëñ Modou Faty Khary moo ko fàggu ci sëñ Cheikh moo tax it fi mu toll nii loolee nag day feeñ ca dana fi yàgg dana fekk lépp xalifaam mooy xalifa sëñ Cheikh sëñ Modou ngi nii Daaru Karim yaatu na lool li sëñ Modou Faty Khary jur ak sëñ Cheikh kenn xamuñu toll waaye moom rek mooy sant sëñ Cheikh moom loolu ab cër la ak jagle la ca da nga yàgg sëñ Xaadim da nga fi yàgg dëgg wér la ca dolliku nag daayira yi moom foo ko teg weesu na ko jànkati alxuraan yi ñëpp teew
wàcc liñ fi wàcce ci xasida ak ci kaamil ba fi ne ni ñu ngi bàyyi nit ñi ñuy yëkkati xasida ñu ñëw siyaar si soxna su baax si la ca dolli ko mooy soxnaam yi toog ñoom ñu jara waxal lañ ñu jara sant lañ ndax jàppale nañ sëñ Xaadim bu baax a baax soxna si ñoom ñett ñii yan na yàlla guddal seen fan ay gone lañ waaye du ñoo tekk laxasaay ñoom ñëwuñu ci kër gi ngir bëgg mbubb mu rafet ñëwuñu pour dara lu dul tekk der gi fas yéene ànd ak sëñ Xaadim liggéey bu rafet waaw am na yoo xam ni yàlla xam na yonent bi xam na sëñ Xaadim mi xam na waaye ñun ñii nga xam ne ñooy ñëw ca kër ga di leen fa fekk ñu takk seen der gi di liggéey xooluñu mbubb mu rafet lii ñu solde tey la waaye boo leen fekkoon ci kër ga da ngay xam ne ay dong pire lañ ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Masamba ak sëñ Modou yal nañ fa yàlla defal lu kaw seen jot soxna Aram ak sa rakk yi nga àndal di sant nag sëñ Xaadim ndax fi mu toll ni nit ki moom mën nañ ni sëñ Tuubaay sa maam mooy sa baay waaye daa am loo xam ne ab cër la yaa koy liggéeyal sa bopp moom nag lii mu am da koo liggéey ci dongo yi di dem di saafoonteeg mbokki taalibe yi bëgg ay taalibeem lii lépp moo ko may lii ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Cheikh yal na yàgg waaw ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Modou Fati xarit sëñ Cheikh ak soxna Fatou mi ni sëñ Touba aare Touba ci Matlabul Fawzayni yal na la sëñ Touba aare noonu li nga bëgg a liggéeyal sëñ Cheikh lépp yal na ko yàlla yeggale ci barkeb sëñ Touba ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yéen ñii jógee Mbuur ñi ak foo leen mën a jóge ñu ngi leen di xamal ni moom mii na seen xel dal waaw alali sëñ Touba la te ku xam sëñ Cheikh nag docteuru baatin la te la woon ca moom ba mu ngi ci moom maamam daan jàpp jinne ni ko toogal ne moo sëñ Saliou demoon na ba ni sëñ Cheikh bul génnati Touba ndax kaaraange loolu ab cërëma mu neex mu naqari ñoom ay docteur lañ l'islam mu fekk ci waajuram wii duñ ko daan fekk ci kër gi ci baatin soxna soo xam ne daa tullub diggante mu jaar ak moom foo xam ne moog yàlla rek ko xam yal na yàlla guddal saw fan yaag sa mag bii di sëñ Modou Mbacke waaw ndax moom ku baax la am na ngërëmal sëñ Cheikh am na ngërëmal waajuram yow it am nga ngërëmam kon yal na nga fi yàgg ci wér ñun ñii nga xam ne nag ñoo ànd ak yow ñun nekkoon kër sëñ Cheikh moom xam kuy sëñ Cheikh bu ñu la gisee suñu xel dal na waaw yal na yàlla guddal saw fan di sant jëwriñ ilimaan kenn la nit buy def lu baax donc bu ay nit toogee da nga koy wax te yow ku jàppale sëñ Xaadim nga guddi ak bëccëg ca boole koo ko ay wax fu ñu la fekk yaa ngi laxasaayu takk sa der gi ànd ak sëñ Xaadim yàlla na yàgg yàlla defal la ci wér ak lu kawe sa njot ak Cheikh Gueye mi jërëjëf Ibrahima waaw jërëjëf sëriñ Modou Fati Khary Seck ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yow tam moom mii dafa taxawal daayira fii ci Touba Mbousso bi taxawal ko sëñ Xaadim Mbàkke li nga wax ci soxna yi moo ci ne waxtu wi mu toll yaakaar naa ni soxna su mën a doon ci xale bu toll nii la ñuy gërëwoo mooy oto yi rafet ay gan yi laa kër yu rafet ñoom ñu jaay seen lépp nag jaay ko Cheikhul Khadim ngir wut ngërëm sëriñ bi waaye ñoom seen ngërëm nag dañ cee teg bët moo tax ñoom duñ tàyyi duñ toqi ndax seen ngërëm la sox tey soxna Fat Seen moo toog nii tey kon ñoom nag li ñuy liggéey ëllëg mooy ñu toog nii nuy gërëm seen i doom kon yàlla na leen yàlla may ngërëm ci kër gi ci barke sëñ Touba di sant baax daayira yi ak bokk taalibe yi sëñ bi seen sëñ Pape Faye Abdou Faye jógee ba Mbuur ànd ak délégation ak waa këram yëpp gàtt la fendi bu mag a mag mooy bindoon xewloo kon sëñ baa ngi lay sant yeeg waa Mbuur waa Kees sëriñ baa ngi leen di sant waa Bangaaj sëñ baa ngi leen di sant waa Daaru Sàmm sëñ baa ngi leen di sant waa Poroxaan ñun ñii sëñ baa ngi nuy sant maa ngi sant ñun waa Poroxaan ñun waa Poroxaan sëñ baa ngi nuy sant bu baax a baax kon nag ñun waa kër sëñ waa kër Masamba Diop Sam sëñ baa ngi leen di sant ñëpp ñu ngi leen di sant loolu dañuy bàyyi kàddu ilimaan nag jëwriñ la jëwriñ di ko sëñ bi waxee léegi dafa am solo ndax kër sëriñ si léegi boo ci nekkee man fa laa ne Poroxaan laa ne kër sëñ Moustapha Mbacke mu sëñ Moussa fa laa ñëw nii bis bii sëñ Xaadim lim nu wan ku nu ko wan ko ne nu topp la ndax boo ñëwee ci jotaay bi boo demee ci kër gee fekk fa borom bi jaaw ma nga nee toog dugg 3e âge fekk fi gu na nga ndaw fekk ko digg doomu sëñ bi li nga nu wan ku nu ko wan nu def ni nu def
li nu xam ci yow ku ko xam ci yow def nii nu def danoo dañu réer danga noo naxut danga noo woon sëñ Touba ni nu jàkk sëñ Touba gis nga li nu nit ji jaay du kër yi rafet du oto yi rafet du soxna yi rafet mooy dongo yi danoo yeewu de danga naan jàkk wala ne sëñ Touba nu topp leen sunu jaaxle yi ngeen ciy dimbali jaaxle yi biir lan yor ak jaaxle yi biti yu biti yii ak yu biir yi nga boole mën koo saafara docteur nga ndax sa waajur wa docteur la woon sa bokk yéen xam ca kees sëñ Mourtala nga fa docteur la woon sëñ bi docteur yu dimbali jaam ñi kon nag bokk yi kàddu yaa ngi noonu nu jox sëñ Ilimaan suñu jëwriñ mu barkeelu ci kàddu ansubillah bismillah inna waliyallah jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne bi muy kàddu yu mbégte di kàddu yu cant di kàddu yu soññee ci bis bii ñu nekk nga xam ne génnagun ci yitte yi mooy dabe ak it am ñun bëgg a yeewi waaye dañ koy continuer ba bët set ndax li ko Serigne Cheikh defal mënu ko fay ci àdduna mënu ko fay àllaxira day jéem rek cant gi mu ci def it jéem la rek waaye mënu ko ndax Serigne Cheikh tegoon na ko fu mu tegul kenn defoon na ko nu mu deful kenn wax na ko tamit lu mu waxut kenn jox na ko lu mu joxul kenn te Serigne Cheikh juru ko mel ne moom dong waaye loolu mbir mu am moo ko may ak yitte jum def moo ko may ndax ku ne xam na ne yonente yàlla Yankoob amoon na fukki doom ak ñett waaye suñu yonente yàlla Yuusuf la ci gënoon a bëgg te moom la ci gënoon a fonk te ñeneen ñi du mbañeel gum leen bañ du judd bu baaxut buñ am du loon liggéeyut wala seeni wajur liggéeyu waaye yàlla mooy tànn nit ci biir famille yàlla mooy tànn nit ci biir ay moroomam yàlla mooy tànn nit ci biir ay dëkkadoom kon loola moo tax Serigne Cheikh tegoon ko fi mu ko teg ndax mag nett leen ne ma Serigne Cheikh nee na ko Cheikh Ahmadou Mbacké njool soldaar mii toog ñaan na ko suñ borom fukki guddi ak ñett mu dog ko jox mooy jëmb ji mu tuddi ko Cheikhul Khadim kon Serigne Cheikh la ko jaral muy tëju fukki guddi ak ñett loolu du ay caaxaan ci moom te loolu du loo ndaw ci moom kon ba mu ñëwee tamit mu tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul delloo ko lépp ba Serigne Touba defal ko lépp kon loolee Serigne bi delloo njukkal Serigne Cheikh di ko santaat kon loolee lott na ci ak fay ko lott na ci defal ko waaye day jéem ba keroog Serigne Cheikh di ko nangul cant gi te am nañu yaakaar ne Serigne Cheikh nangu na ko ndax lépp lu mu ci mës a mébét wala lu mu ci mës a jéem loola Serigne Cheikh mottali na ko ndax guddi gi bi ñu eggee ci àllarba ci guddi yaakaar naa ne aw nag doo nga fi teewoon waaye su waxee ay rek ma ñëw mu wax ma ne ko balay sa dina baax ay rek ma jaaxle bu ma ñëwee mu ne ma lépp dina mat waaye fi ne nii dana des lañ toll waaye mat moom weesu nañ ko kon Serigne Cheikh teg na ci loxo la ci des muy santaat way juróom mu jigéen ñi muy soxna Mama Fat Seen nga xam ni moom jooyul sëñ Cheikh jàmbatul sëñ Cheikh ndax jëmm ji toog lépp lu Serigne bi yittewoo ci wàllu saayir loola jëmm ji moo ko fi teewal màggalug Tuubaa gii di nga ni moom la ñuy def ci biir kër sëñ bi liñ fay def ci ay berde ak i xeewal lépp moo koy liggéey di ko takku di ko laxasaay man toujours damay wax taalibe yi ni leen maman mii mooy ab soññee ci ñun ndax ba Serigne bi ñëwee jamono moom moo ko fi indi ci saayir ci moom it la ko Serigne Touba jaarale ak Serigne Cheikh kon gannaaw moo xam loolee mënoon a toog Serigne bi di ko fekk ak tiraangam Serigne bi di ko fekk ak yiwam di ko fekk ak yitte di ko defal ngir jaar gim jaare ci moom ñëw jamono waaye moom xaarut loolee mu takkaat laxasaayam tey jii ku ne gis na ni ndékki salaat yu baax la fi indi yu ànd ak ginaar yu baax ñi ci ndékki bari na añ yim fi indi ñëpp gis nañ ko te reer bi noonu la ko fas yéene defaat kon mën nañu ci saayir mën nañu ci baatin ndax indi na kun mënta indi ñun ba pare di liggéeyal kun mënta liggéeyal ni mu koy liggéeyale kon loola ñu ngi ko ci sant di ko seedeel mbokki taalibe yi fi teew te di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral cëram ndax ab liggéeyam moom wér nañu sëñ Cheikh nangu na ko ndax magi taalibe yi nekkoon ak sëñ Cheikh ñoo ñu ko seedeel kon loolu kenn wérante ko sëñ Cheikh comme nangul sa dara dootul yàqu kon li ci des mooy mu wér te am kàttan ak tawfeex di sant mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ fi nga xam ni sëriñ bi amut seen njëg ndax li ñuy wax ni li olof yi di wax ni nit kii muur doomam ju jigéen muy sëyi buñ ko defoon ci doomam ju góor lu doom ja tuuti mu lànk du ko joxe kon sëriñ bi yéen ñii amul seen njëg mënu ca jënd kenn waaye doon gu ngeen doon ay taalibe ak fonk gu ngeen ko fonk ak cofeel gu ngeen am ci moom ak mbëggeel loolu moo tax ngeen ànd ak moom liggéeyub sant Serigne Cheikh Mbacké ibn Cheikh Modou Fati Khari ndax bu leen neexoon bañ a ñëw te tamit du leen ko jàppee ndax yitte yi bari na waaye ànd gi ngeen ànd ak moom di ko def kon loole Serigne bi am na ci mbégte am na ci kontaan mi ngi santaat bu baax nijaayam ji fi teew nga xam ne moo teewaaleel mbooleem ku teewut woon te bëgg a teew ci famille Mama Fatou nga xam ne moom famille bi ñëpp ñëw nañ ànd ak moom liggéeyam bi delloo sëriñ bi jukkal kon loolu day wane ni fi mu war a jaar na fa li mu war a def mi ngi koy def fi mu war a nekk na fa kon mbooleem taalib bi yëpp nañ baax xam ni sëriñ bi man mii la jot li cant gi waaye dama ko wax léegi ni ko li nga may wax loo mën naa ko fàtte ndax ca ndékki daggu mburu laa mu jéewoon a lekk ndox laa ci gàll ak café
kon fii nii mën naa am bay wax ba ci yàgg dootuma ko mënati lim ma yotti loolu lépp ci taalibe yi mënuma ko jotti ndax aw ma jotug ndékki aw ma jotug añ te fa suma yéenee am jotug leer lu dul bés bi jàll li mu bëgg mu amee ko ni mu ko bëggee te noonu lañ ko fas yéene defee te lépp luñ ci dogg Sëñ Tuubaa dañ ci fekk si ñun xam nañ loolu kon ni mu bëggee bés bi liñ ko doon wax ni ko dalal ci sa xel dina yaatu kon loolee dina gën a yaatu muy sant jëwrin yi nga xam ne mooy Baye Modou Seck ak suñu Baye Cheikh Gueye Maam Jaara ak mbooleem foofu daayira mën a jógee nee naa ko bu ma limee dina am ñu ma dul tudd te adduna mooy doxee noo xamante ni boo limee ñett nit wala nga ñeenti nit ña nga tudd dañ koy jàppee noonu te fekk xel moo dajut suuf yàlla mii sax buy taw day taw Tuuba bàyyi Kajoor bu bii mu taw Daaru Musi bàyyi Daaru Manaan bu bii mu taw Gaaras Daaru bàyyi Jaane kon comme yàlla moo dajalewut ay mbiram ñëpp comme doomu aadama yi ñu jënd ñu bind ñu ci ak manqué mënuñoo matale lépp kon mbooleem koo xam ne suñu accès gun ci sa tur wala accès gun ci sa dëkk wala accès gun foo bàyyi ko nga xam ne sëriñ bi moom yëg na lépp te bàyyi na xel lépp te mbooleem mi ngi sant ñëpp sëriñ bi ma lay seedeel ñi nga xam ne ñoo yor vidéo yi di caméra ci soo ba léegi tay laa leen di doog gis li ci des lépp téléphone dong la ñuy déggante xamuma leen xamuñu ma boobu ba léegi laajugoon ma aw fukki dërëm te am na keneen ku leen fi jiiti woon laaj ma xaalis ma jox ko te la ma bëggante woon defagu ko kon ñoom ngor gun am ak confiance bu mu am ak qualité gun am moo tax ndax xamuñu man nu muy mujjee ak ñoom xamuñu lu ma leen di fay boobu ba léegi ñu jàpp ca suba dagg seen yitte yor seen site internet ak seen liggéey di ñu ko defal kon loolu xam nañ ni yëg nañ ko bu baax a baax ndax ñun ku ñu lebal lu baax foo man di jaar dañ la ko fay ndax Serigne Touba moom am na lépp dafa am fay da ku ko lebal ker mu fay la guddi te ñun ci moom la ñu tibbee di fayee kon na ngeen jàpp ne liggéey bi ngeen nekkoon ba agsi fii tey na ngeen jàpp ne ak yokkute ngeen ci jëlee gu mag a mag loolu moom dañ koy dogg ci Serigne Touba tey na ngeen ci xam ne bég nañ ci te kontaan nañ ci te li ngeen ñu lebal it rëy na ci yéen ndax bu leen neexoon dañ leen di yónnee ab avance ngeen doog a ñëw te bu ngeen ma ko laajoon it awma ko Serigne bi amu ko ndax Serigne bi moom yorut xaalis ci man maay lijjanti di indi man yoruma xaalis li ma yoroon jeexoon na waaye da ngeen a bàyyi lépp ngir jëmmi Serigne bi ak man ñëw liggéeyal ma ba pare te xamu leen bu ngeen paree dinaa yor xaalis bu ma leen jox wala du ma leen ko jox kon loolu ñu ngi ciy sant ñëpp di leen ci gërëm di sant soxnaam yi nga xam ne si ni ñu ngi ci biir kër gi ànd ak moom liggéey Serigne Touba te di leen wax ni toujours maman mooy yoon wi ndax mas na maa wax ci Daaru Manaan ni ma fi ma jaar ku fa jaar daq ban te xam nañ ni biir kër sëñ Cheikh liggéey fa yombut kon moom mooy seen royukaay mooy seen tànk mooy seen loxo mooy seen lépp li leen war mooy gëstu aw yoonam fam jaaroon ci ëttub kër sëñ Cheikh ak ñam fa nekkandoo nga xam ne du benn du ñaar du ñett du ñeent lam fa daj ba am lii ngeen fexee jaar foofa ba daj ko ba am lu am mel nii sax moom man taab sëriñ du ngeen ko am moom kooku moom jërul bëgg nag du ngeen ko am yàlla du leen ko may waaye ngeen am leneen lu xaw a jege ni moom daji xaw a baax di sant mboolem taalibe yi nga xam ne fii ñoo fi nekkoon boobu ba léegi def seen organisation sécurité tenue rafet yi ànd ci liggéey bi di ko jàppale sëriñ bi di ay taalibeem di yoo xam ne fii ñi ngi ànd ak moom liggéey bi saa su ne ak mboolem ñi nga xam ne duñ ay taalibe boppam kon li sëriñ bi am yéene lépp ñu yëkkati ko moom lott nañ ci ndax ab xiif waaye ñu ngi koy sant sëriñ Touba ndax jaral nañu ko kon ñu ngi santaat ñëpp di ñaanal jàmm ñëpp àdduna ak alaxira di jox jërëjëf sëriñ Touba nee na mi ngi sant suñu xalif di général Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci taxawaayam nee na ci taxawaayam ak délégation yi mu fa yebal ak délégation yi mu yebal yëpp moom tudde bés bi nee na moom mi tudde bés bi waaye di sant Cheikh Ndigal Fall di sant sëriñ Cheikh Ndigal Fall nga xam ne rakkam yëpp la fi yebal di ko gërëm bu baax di ko jaajëfal nee na mi ngi koy jaajëfal te rafetlu teewaay bi nee na rafetlu teewaay bi di sant sëriñ Mouhamadou Fadal Mbacke nee na mi ngi sant sëriñ Mouhamadou Fadal Mbacke moom sëñ Modou Fadal xari nga xam ne daa ñëwal jëmmi boppam nga xam ne daa ñëw ak jëmmi boppam te avant loolu dafa yeble di sant mboolem rakki sëriñ Cheikh di sant mboolem rakki sëriñ Cheikh di ay waajuram di suñuy baay rawatina borom kër gi nee na rawatina borom kër gi nga xam ne dañoo bokk tur nee na nga xam ne dañoo bokk tur di sëriñ Dame Mbacke moom sëñ Modou Fadal xari sëñ Modou Ablaye Mbacke ak mboolem njabootu sëñ Modou Fadal xari gépp ak suñu bàjjen yëpp ak suñu yaay yëpp ñu ngi leen di gërëm di jiital ummi mama Fatima ak soxna Yaama ak soxna Ngóone soxna Aysa ak sëñ Lamine tonton Mbar ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax nee na suñu xol sedd na nee na jërë ngeen jëf di ñaanit kenn bañ a manqué ci yéen nee na jërë ngeen jëf liñ ci dolliwaat muy suñu jàmbaar ji Cheikh Ibrahima Wade Ndiol Soldar nga xam ne day jàmbaar di njaacaar toujours bu ñu def ay réunion dama leen di wax ñun ci moom la ñu war a xool ndax moom moo bàyyi lépp ñëw dëkk ak sëriñ bi ndax man bu samedi wala dimanche mën naa fee gëj moom li ma fii man di nekk lépp moom bu samedi wala dimanche maa ngi feneen waaye moom fii lay ci liggéeyub sëñ bi ci lay xëy ci lay gont amut leneen lu muy yittewoo amut leneen lu muy bëgg amit leneen lu muy dox li sëriñ bi bëgg loolu la bëgg ma nga dëkk ba Mbuur waaye bi mu doonee tuut tànk bu ndaw ba léegi moom sëriñ bi ñooy ànd
kon loolu ñun ñëpp ci moom la ñu war a roy nga xam ne lim ñuy defalal suñu sëriñ ñun mënuñu ko ci moom ñun moom sëriñ bi bëgg dara ñu ñëw defal ko mu loola mat ñu delluwaat lañ mën waaye moom mi féeteeg sëriñ bi doon léppam nag ñun amuñu fayam kon sëriñ bi li war ci moom duñ la ko wax xam nga ko li war ci moom lépp xam nga ko li war ci ñii fi teewit lépp xam nga ko ne am na aajo jum am na faju balaa ñibbi incha allah nee na sëriñ Abdou mi ngi koy sant nee na bu baax ci taxawaayam ak way juróom bu jigéen nee na xam ne yàqu ci dara nee na kon ñëpp jërë ngeen jëf kon bokk taalibe yi bis baa ngi noonu Ndindy Média moo koy jàllale ci internet bi tubaab bi nag boo xamoon ne bu defaree internet nii lay demee di ko def ndax tubaab bi kat bëggoon a yàq Sénégal moo tax bëgg a yàq réew mi moo indi woon école tubaab ca Njaaréem fekk fa sëñ Tuubaa bu jëlee juróom benn yu jigéen day jël ñett ñu góor ndax wax na ni ndey ji li muy jàngal ku doom ji loola moom moo gën a gaaw ci baay bi waaye bu xamoon ne bu jàngalee soxna Faat Seen nii lay def sëñ Seex kon du ko def kon soxna Faat Seen jaajëfati kon bokk taalibe yi daara itam nag daara alxuraan yi sëriñ baa ngi leen di sant daara alxuraan ci gox bi nu yendoo jàngi kaamil jàngkati xasida yi sëñ baa ngi leen sant fii sëriñ bi dëkk na ci Daaru Karim bokk yi nga xam ne ay bokki boppam la te dëkkandoo mooy lépp ngeen bàyyi seen lépp te seeni kër ngir bis bi jag sëñ baa ngi leen cantuk sëriñ ci nag tuddoon na sëñ Muntaxa bu tuddee sëñ Muntaxa yóbbaale ne mboolem ko sant Mbàkke waaye bu tuddee sëñ Muntaxa yóbbaale mboolem ko sant Mbàkke waaye bu tuddee sëñ Cheikhouna Bousso ibnu sëñ Thierno mu sëñ Aline yóbbaale ko sant Bousso waaye nag bu tuddee sëñ Modou nag yóbbaale képp koo xam ne soxna Faat Seen bokk nga ci sëñ Modou xalifaam bi yóbbaale na ko waaye bu tuddee sëñ Fallou nag waa kër sëñ Massamba ak si nan ak jàmb kon bokki taalibe yi bis baa ngi noonu sëriñ borom matt mi comme bu ko fàtte kon daal sëñ bi ñëpp la sëñ bi sant ñett ñii na ku ci génn sa bopp bokkatoo ci góor jigéen mag ndaw wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakaatu fii ci Daaru Karim na ñëpp taalal sëriñ bi ñaan amin amin Mbàkke Bal amin yàggal te wér amin waa Ndindy Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Sëriñ Tuubaa sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen a ngi seetaan Ndindy Média